abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq di baal ñépp, di ñaan yàlla subhaanahu wa ta'ala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene waxtaane tem boo xam ne yaakaar nañ ne jëmm yépp soxla nañ ko, barab yépp soxla nañ ko, jamono yépp soxla nañ ko, te moo di ak mbokk moom lañ fas yéene waxtaane insha allahu rabbi. ak mbokk nag sang yu baax yi saa yiñ ko tuddee suñu xel day dem ci ñaar, muy mbokkum geño ak mbokkum meen, te ñaar yépp a jara fonk. ndax su nit ki fonkee mbokkum geño day gën a dëggal cër ak worma bu mu jox waajur wu góor te moo di baay. waaye su nit ki fonkee mbokkum meen day dëggal ak di firndeel worma ak cër ak respect bu mu jox waajur wu jigéen te moo di yaay. mbokk yi kon lu am solo la loo xam ne suñ ko waxtaanee résultat bam ñuy jural mooy ñu gën ci doxe ak rafetal, ñu gën di doxe ak rafetal ci mbokk, tey moytu di dox wala ñuy jëf wala ñuy wax lu koy ñaawal wala lu koy yàq wala lu koy tas. suñ ci rafetalee rek te daw suñu kemtulaay kàttan di ci ñaawal, di ko moytoo ñaawal, dama ne loolu suñ ko defee dina tax ba suñu jàmmoo gën a yokku, suñu juboo gën a sax, suñu jëflante bu rafet itam gën a dëgër. lu am solo la mbokk yi ci penc, waaye itam lu baax la ci société. moo tax nag ñu fas yéene ko waxtaane ngir ñun ñépp ñu gën cee yokkaat suñu yitte. ku ci daan rafetal mu gën a yokk rafetal gi, waaye ku ci daan ñaawal itam mu gën a delloo siwaat xelam, xool nu muy soppee toogaayam, xool nu muy rectifier boppam, nu muy corriger boppam. mbokk yi yàlla subhanahu wa ta'ala dafa fonk mbokk ba da ko lëkkale sax ak ragal yàlla. waaw, effort bi ñuy def ci di jéema rafetal ci mbokk ak moytu di ci ñaawal, loola itam da ko lëkkaleeg ragal yàlla. moo tax mu ne wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham, na ngeen ragal yàlla waaye itam tey moytu di ñaawal ci mbokk, tey moytu di dog ak mbokk, tey moytu di jëf wala wax wala dox luy yàqu mbokk. loolu yàlla subhanahu wa ta'ala wax na ko. mu waxaat ne fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum
ulaika alladina laanahumullah fa asammahum wa a'ma absaaruhum wala fa asammahum wa a'ma absaarahum yàlla subhaanahu wa taala nee na ngeen tënku ci alqur'an ak sunna na ngeen tënku ci njàngalem islaam ak orientation yi leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox te bañ koo wan ginnaaw na ngeen moytoo wan ginnaaw alqur'an ndax kat su ngeen wanee ginnaaw alqur'an wan ginnaaw yonent bi wan ginnaaw enseignement ak orientation yi nga xam ne moom la islaam indi loolu su ngeen ko dummooyoo dëddu ko wan ko ginnaaw lam leen di jural mooy da ngeen di ñàkk jom te su ngeen ñàkkee jom rek seen liggéey du doon lu dul nekk ci kaw suuf di yàq mbay mi di yàq càmm gi di yàq économie bi di tuurante deret moom daal jàmm du amati juboo du amati non seulement da ngeen fiy nekk di yàq waaye du ngeen yem ca yàq ga waaye da ngeen ci boole di dagg ak mbokk di yàq ak mbokk gu naroon a juboo rek ngeen tas ko féewale ko bu ko defee nag su boobaa yàlla faaw mu réagir ni muy réagir mooy da leen di rëbbu da leen di muulu da leen di blâmer da leen di condamner waaw te su boobaa itam dina leen tëxloo gumbaloo leen ba nga xam ne seeni nopp du ngeen ci nangoo déglu dëgg seeni bët itam du ngeen ci nangoo xool lu baax kon looloo tax nit ki jéem a tënku ci alquran bi nga xam ne mooy suñu feuille de route bi ñu yàlla tegal mooy suñu code de conduite bi nga xam ne moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ alquran jooju lislaam jooju sunna soosu tënku ci am na solo lool waaye ku ci tinki boppam ku ci bañ a jaar képp ku ko wan ginnaaw lim fiy nekke daal mooy di indi violence ci kaw suuf di indi désordre ci kaw suuf di indi terreur ci kaw suuf muy lan di yàq économie bi di yàq mbokk gi mbokk yi xool leen tubaab bi sax bi mu ñu bëggee not foofu la koy jaare day fexe ba tàqale ñu ak suñuy gëm-gëm suñuy croyance religieuse waaye tàqale ñu ak suñu ay valeur socio-culturelle kenn ku ne mu réere loola sa bopp réere loola say mbokk ba doo fonkate ak mbokk nga naan mbokkat ak caaxaan dong la léegi ñu ngi ci jamonoy modernité nag duñu ca nekk di delluwaat ci loo xam ne lu archaïque la dañuy jàpp ne sax fonk ak mbokk moom lu cosaane la loo xam ne ak dellu ginnaaw la loo xam ne ku avancé ku moderne du ko def xoolal Afrique gi nga xam ne ay mbokk lañ woon tubaab bi nan lañu def tubaab bi nga xam ne tënkuwul ci lislaam daa ñëw rek saax-saaxee suñu suuf yi daa ñëw rek saax-saaxee suñu ressources naturelles yi daa ñëw rek jël suñu usines yeeg mboolem li nga xam ne dafa waroon nekk ay socle de développement ay support de développement mu teg ci loxo muy multinationales yi ñëw jël suñu usines yeeg suñu mboolem li nga xam ne daal ay source lañ yu ñu waroon a mën a sukkandiku pour jëm ci kanam waaye itam fi mu ko jaarale dog ak mbokk itam yàq ak mbokk ci la bokk ndax lan frontière yi mu doxale suñu diggante nga xam ne sénégalais bi dutul xamati mbokkam ma nekkoon Mali wala Mauritanie wala Guinée wala beneen réew ay frontière moo ñu tàqale fekk ndek yaa ngi Sénégal waaye malien bee yéen a bokk deret yaa ngi Guinée waaye mel na ne gambien bee yéen a bokk deret waaye day mel ne doxale nañ seen diggante loo xam ne day tax ba kenn ku ne du talati moroomam kenn ku ne fàtte na moroomam loolu lu jar a bàyyi xel la yàlla subhaanahu wa taala bi muy lim boroom xel yi les gens doués de l'intelligence muy ñi yeewu ñi muus bokkoon na ci critères yi bokkoon na ci ni mu leen qualifié ñi muus dañuy am xel bokk na ci yàlla ni mu melale ñi muus dañuy jokk mbokk loolu laa bëgg a wax kon yàlla bokk na ci melokaan yi nga xam ne moom la joxañ ne melokaan yii kat dinañ ko xàmmee ku am xel mooy ku am xel
day fonk ak mbokk kon ku ñàkk fonk ak mbokk kuy ginnaawal ak mbokk kooka day ku ñàkk xel la ku yewwoo diku la ku ñàkk bopp la moo tax yàlla ne walladina yuufuuna bi ahdillah wala yanquduuna almithaq walladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yuusal wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu alxisaab yàlla subhanahu wa taala nee na ñi am xel dañuy matale kóllëre gi dox seen diggante ak yàlla ci jaamu ko te bañ di ko mooy waaye duñu fecci kóllëre gi dox diggante ak borom bi subhanahu wa taala nee na ñi am xel itam foo leen fekk bokk na ci ni ngi leen di xàmmee ak mbokk duñ ko caaxaane dañu koy jokk di ci rafetal bu baax a baax a baax waaye itam ñi am xel dañuy ragal seen borom subhanahu wa taala waaye dañuy ragal luy waral yàlla xisaab leen xisaab bu metti lépp luy waral rek ñu am coono yowmal qiyaam xanaa ñu ñàkk koo xam waaye saa yuñ ko xamee dinañ ko daw seen kemtulaay kàttan yàlla subhanahu wa taala nee na alquraanul karim am na ñu ciy gindeekoo waaye am na ñu ciy réer ñu ne ko ana ñan ñoo ciy gindeekoo mu ne mooy ñi nga xam ne am nañu jom pare nañ ngir jaar ci yoonu jub ñooñu day dañuy gindeekoo ci alquraan dañ ciy dollikoo waaye ñi nga xam ne amuñu jom pare wuñ pour jub sax day mel ne da leen di xaw a gêné ñooñu moom dañuy wàññikoo ci alquraan dañuy réere ci alquraan moo tax yàlla ne yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa alfasiqin alladina yanquduuna ahda allah min bacdi mithaqih wa yaqtacuuna ma amara allahu bihi an yuusal wa yufsiduuna fi l ard ulaika humul xaasiruun yàlla subhanahu wa taala nee na alqur'an am na ñu ciy réer mooy ñi nga xam ne dañ koy jàng di ci njibar di ci gisaane jàpp nañ ne loolu dong moo tax a jóg alqur'an wala dañ koy jàng waaye duñ ko jëfe dañu koy jàng waaye dañ leen di jënd ak alal ñu jaay seen ngor jaay seen diine di falsifier aaye yi waaye nag ca wet ga am na ñoo xam ne ñu am jom lañ ñoo xam ne dañoo pare rek ngir gindeeku ci alqur'an am na ñoo xam ne alqur'an da leen di gindi wala dañ ciy gindeekoo wala yàlla da leen ciy gindi ñooñu itam mooy ñan mooy ñi nga xam ne pare nañ pour baax pare nañ pour tënku ci ndigali yàlla yi di ko jëfee waaye bàyyi tere yàlla yi waaye nag ñi yàlla di réeral ci alqur'an mooy ñi nga xam ne dañoo kàccoore ñi nga xam ne dañoo pare ngir jaar ci yoonu mooy yàlla kàccoor yi waa kàccoor yi nuñ leen di xàmmee yàlla ne mooy ñi nga xam ne kóllëre gi leen lëkkale woon ak yàlla dañu koy dagg pacte bi nga xam ne moom la ñu signé woon ak yàlla dañu koy violer pacte bi nag kóllëre gi mooy dañoo siñante woon ak yàlla dañoo diggante woon ak yàlla ne ko boo ñu yóbbee ci kaw suuf boo ñu yóbbee ci àdduna boo ñu yóbboo ci àdduna danañu takk suñu ndigg di laxasaay ci di la jaamu tey moytu suñu kemtulaay kàttan di la moy waaye dañ koo wax dong mu yem ki seeni làmmiñ waaye bi ñu ñëwee seeni cër dëggalu ko mbokk yi kàccoor yi bokk na ci ni ngi leen di xàmmee dañuy dagg ak mbokk dañuy yàq ak mbokk dañuy ginnaawal ak mbokk ñoom daal fonk ñu benn mbokk du mbokkum meen du mbokkum geño ñooñu nag dañuy perte àdduna perte àllaaxira loolu daal ndam nekku ci yokkute itam nekku ci kon mbokk yi loolu nañu ko gën bàyyi xel bu baax a baax a baax ak mbokk dañu koy wax wala ñu dox ko am na sax lu mag ñi doon jàngale ci seen xel mu sell ñu ne mbokk de cër yi koy dox sax yàlla dafa bëgg ñu xàmmee leen ba amu ci benn cër bu sax karaw muy lan làmmiñ ak ndëggul tànk ak tenq loxo waaw tenq loxo ndëggul tànk làmmiñ yii de ñooy jokk mbokk te benn saxu ci karaw tenq loxo mooy lan mbokk mi su fekkee danga koo tane ci alal sa loxo jot na sa ginnaaw waaye moom loxoom jotul ginnaawam
te lambu sa poche di jël alal ci sa tenku loxo di ko jox kon ab joxe dinañ ci jokke mbokk. beneen bi itam mooy ndëggul tànk muy mbokk mi su fekkee danga koo gën a woyof del sol sa dàll di dox ay jéego bàyyi ko sa kër dem këram seeti ko kon ak mbokk dinañ ko dox beneen bi itam mooy làmmiñ ak mbokk saa yoo déggee lu ko nar a yàq wala nga gis lu ko nar a yàq dëgg-dëgg bul seetaan boo ca manee wax ba mu dañ dëgg-dëgg jaaduwul ngay noppi danga caa war a wax. moo tax boo demee ca mag ña seenug jamono seeni temps dañ daan teg ay méthode yu nga xam ne ay garde-fou yi nga xam ne pour mbokk du yàqu du yomb ñoom dañ daan jël seeni matuwaay di prévenir lépp luy yàq ak mbokk daal dañ ci daan fogaru dañ ci daan fàggandiku bu baax a baax ba ak mbokk du yàqu. loolu taxoon ñu daan wut lu mel ne ay penc mooy li ñuy wax palabre. waaw boo demee ci yenn dëkku village yi des na fa nga gis yenn garabu daqaar bu mag wala garabu niima bu mag wala garabu guy gu mag ña di fa daje fa la ñuy waxtaane sëy yi fa la ñuy waxtaane doom ak baay fa la ñuy waxtaane mag ak rakk lépp lu nar a yàqu ci mbokk gi rek foofu lañ koy réparer kon loolu lu jar a bàyyi xel la. malheureusement nag suñu jamono égoïsme bi individualisme bi on est dans une société très très occidentalisée dañu xaw a yore jikkoy xonq nopp ya comme niñ koy faral di waxe waaye mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëkku na lool ci wàllu kuy dagg ak mbokk ba dem na sax ba ne kooka day dana sori lool dugg aljanna te loola boo demee ca saxiixul Buxaari ak Muslim daa ko fa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yadxulul jannata qaati'u rahimin nee na kuy dagg ak mbokk day du dugg aljanna ak ni mu neexe ak ni ko nit ñi bëggee nga xam ne képp ku julli ba noppi sax yaa ngi ñaan yàlla dugal la fa àjjana jooja day bokk na ca la fay dugal nit fonk ak mbokk waaye ku koy dagg moom kanee ne dugg aljanna waaye yow doo dugg aljanna. kon képp koo xam ne day wan ginnaaw ay mbokkam du leen jokk du rafetal ci ak mbokk yàlla may ko alal mu am ba ne gàññi waaye nag dimbalewul ay mbokkam de mi ngi leen di bàyyi xiif di leen sonal mar di leen sonal rafle di leen sonal ñee seen kër ya baaxul ñee seen lal ya baaxul ñee tabaarakallahu feebar nañ amuñu lu ñuy fajoo ñu leen di seetaan rek di def li ko sénégalais yi di waxe nit ki feebar ñu di ko seetaan moo ne day ba mu feebaree la koy faj matul sax 100 000 francs waaye seetaan nañu ko ba mu faatu ka ko doon seetaan ñëw daal di génne ab 400 000 génne 300 000 jënd nag ne maay jënd ceeb maay jënd diw bâche bi maa koy fay chaise yi maa koy fay te lu mu cay def nag da koy wax ca kaw lu muy génne itam da koy génne ci mbooloo ñu naan aka tabe aka baax ci mbokk te mbokk yi loolee am na loo xam ne moo ko gënoon. waxoon naa leen ci benn waxtaan defe naa ne sama benn xarit sax benn wóllëre laa ko doon waxtaanal ma ne ko gis nga nit ñi ni ñuy doxee ak xarit day wuute ma ne leen ki nga xam ne yàlla may na ko xam-xam day ci xam-xamam la war a jariñe société bi ci xam-xamam la war a jokke ak mbokk ci xam-xamam la war a doxe kóllëre ki nga xam ne yàlla may na ko alal itam ci alalam la war a jokke ak mbokk ci alalam la war a doxe kóllëre ma ne ko tey itam booy seetlu boroom xam-xam bi bëgg di yokk ci xam-xam maanaam moom ci boppam muy yokk ba noppi di yokk ñeneen ci xam-xam dëgg-dëgg du yomb nag saa yoo ko bëggee gis ko boroom xam-xam bi nga xam ne saa yu ne day bëgg di dolli ko ci xam-xam ba noppi di dollee ci xam-xam du yomb nag saa yoo ko bëggee gis ko du yomb boroom alal ji nga xam ne itam day bëgg saa yu ne li mu am mu téye ko saa yu ne itam muy gën a yokk ba noppi di yokkee dëgg-dëgg ngir soo ko soxlaa gis ko itam du yomb
waaw li Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ne soo bëggee masala moo am boo ma laajee ma tontu la ca lu leer naññi soxla soo am ma fajal la ko munta ànd ak saa yoo ma bëggee gis ma waaw am na ñoo xam ne dañ naan waaw diw moom gëj nañ kaa gis kenn du ko gis déedéet gis nga borom alal xam nga luñ koy doyee nay jëriñ société bi ci alalam na fexe ba koñ bi mu dëkk nañu bëree am liggéey nay créer emploi na fexe ba mbokk gi ñu bëree di am liggéey loolu moo am solo boroom xam-xam yi itam nekkul ne saa yu ne kër gu ne mu sol dàllam dugg fa ne fa naam Dramé waaye li am solo rek mooy na fexe ba mbokk gi ak réer dañ fa koñ bi ak réer dañ fa xam-xam bi mu am na koy partager ak nit ñi loolu rek am solo moo xam nag dañu koy fekk si ci këram mu leen di jàngal wala day ubbi benn classe wala mu ubbi daara di leen jàngal wala mu leen di jàngal ci internet bi YouTube a ngi fi Facebook a ngi fi TikTok a ngi fi ak yeneen mbokk yi nañ ko gën bàyyi xel kon mbokk yi ak mbokka ngoog képp ku koy sàggane kooka day na bàyyi xel ne mi ngi xañ boppam aljanna xanaa lu dul mu tuub xam ne lam doon def du noona ku sàgganoon ci mbokk daal ba yëg ne sàggan na ca na tuub te fas yéene def liñ daan wax naan amatul doy na tuubug mat waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana lahu aqaaribu du'afaa wa lam yuxsin ilayhim wa yasrif sadaqatahu ila gayrihim lam yaqbali llahu minhu sadaqatahu wala yanzuru ilayhi yawma alqiyaama wa in kaana faqiran wasalahum bi ziyaaratihim wattafaqudi li axwaalihim li qawli nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam siluu arxaamakum walaw bissalaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko am ay mbokk yu néew doole yoo xam ne seeni yoxo jotul seeni ginnaaw seen am bariwul dañu xaw a pauvre mu am lu muy joxe ci saraxe mu am sarax bu muy génne mu doon ay junni wala ay million mu teggi fi ay mbokkam jox ko ñeneen ñoo xam ne ay jaambur lañu kooku day yàlla dina ko mere ba saraxam boobu muy joxe yàlla du ko nangu du ci am benn tuyaaba bu yowmal qiyaame yàlla dina ko jéppi ba du ko xool gisoo de waaw kon boroom alal ci alalam lay jokkek mbokk xam nga boroom alal itam du am jot ñaare du am jotu di seeti doomu nijaay yi doomu bàjjan yi doomu tante yi maam yi frères yi sœurs yi belle-sœurs yi beau-frères yi amul jot daal ñëpp mu leen di seeti wax dëgg yàlla ndax pour mu gérer entreprise am rek pour mu gérer ay business am rek du ko may yenn jot gi waaye nag boo amul jotu kenn ku ne nga dox ay jéego nemmiku ko kenn ku nekk nga wan ko sa jëmm waaye kenn ku ne nag na yëg sa poche bu jëmm ji munta dem na poche bii dem waaw boo yëgee ne mbokk mi kat feebar na amul lu mu fajoo nga jël ko en charge ba mu am lu mu fajoo mbokk mi kat wax dëgg yàlla kii kat sa doomu bàjjan la wala sa doomu nijaay la toll na ci liggéey waaye amul liggéey nga jàppale ko ba mu am liggéey jàng na métier soxla na oto ndax mën na koo dawal jëndal ko oto jàng na menuiserie bëgg naa ubbi place boppam mais amuti moyen mais jàppale ko pour mu am place boppam boroom alal lii lay jokkek mbokk boroom alal daanaka soxlaa wuñ ko kër gu ne mën a fa naam Dramé kër gu ne jëmmam dem fa waaye kër gu ne na fa poosam dem rek na fa poosam dem waaw fu jëmmam munta dem ndax jotam mayu ko na ko fa jibaam wuutu di ngeen boroom alal fu jëmmam jotewul na ko fa jibaam wuutu mooy poosam boroom xam-xam itam amul jotu fu ne mu dem fa ndax fu mu toll ma ngay xalaat ma ngay bind ma ngay lire ay téere ma ngay préparer ay leçons yooyu muy def ci activité ak effort intellectuel du ko may jotu nag wax dëgg yàlla kër gu ne mu dem fa waaye nag fu jëmmam jotiwul na fa am njàngam dem fu jëmmam jotiwul na ko fa am njàngaleem wuute kon boroom alal fu jëmmam jotiwul jibaama ko fay wuutu boroom xam-xam fu jëmmam jotiwul njàngaleema ko fay wuutu
loolu lu jara bàyyi xel la moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne silu arhamakum walaw bisalaam nee na jokk mbokk yàlla xeebu ci sax assalaamu aleykum waaw doomu bàjjan bi cousin bi cousine bi frère bi sœur bi beau frère bi belle sœur bi boo ko munta nemmeeku sax nga romb ko ne ko assalaamu aleykum loolu yàlla xeebu ko moo tax yonente bi salaam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyasil rahima nee na képp ku gëm yàlla gëm ne dekki dina am dekki dina am danga ko war a wane ci jëf te acte bi ngay posé acte bi gën a fort bi wane ne gëm nga yàlla gëm ne dekki am na mooy lan mooy del jokku mbokk kon gisoo jokku mbokk dafa foor a foor ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo liyee da koo lëkkale ak ngëm yàlla kon diw de gëm na dekki gëm na ne dekki am na nuñ koy xamee day respecté ay mbokkam di leen jokk di leen fonk di leen toppatoo waaw te toppatoo mbokk nag fayoonte bokku ci rafetal ci mbokk fayoonteeg defante bokku ci kon am mbokk kenn du defanteeg moom waaye dañuy rafetal ak moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laysa alwaasilu bilmukaafi walakin alwaasila alladi ida qata'ta rahimahu waswalaha ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ak mbokk kenn du ko rafetale kenn du ko defare defante te ngeen de ak mbokk kenn du ci demeb defante ak mbokk képp ku ko bëgg a rafetal ku ko bëgg a sàmm waay doo ci demeeg defante mooy li gaa yi wax naan jamono jii daal ku la fonk fonkal ku la cof ko wala man moom ku ma cof ma wadd waaw diw kay daa ñëw ci koñ bi seeti ñépp bàyyi ma fi daa ñëw ci koñ bi de kër yépp la dugg teggi sama kër waaye man itam ma wan ko ne ko ëpp ma fulla ba ma demee koñam de kër yépp laa dugg ba kër gi mu jàkkaar lool waaw ma romb ko nii ne ko sava daa di dem waaw ndax fii moom kuñ fi fay sa bor nga mer rek la nga leble woon a baaxul déedéet mbokk ak mbokk kenn du ci demee lu ma waaye lebal ci lu ñaaw mu fay ko déedéet niñ ciy demee mooy ku la lebal lu ñaaw fay ko lu rafet waaye safara kenn du ko fayee pétrole kenn du ko fayee essence kenn du ko fayee gasoil waaye loo koy fayee ndox nga koy fayee wala suuf am déet waaye daal lu ma waaye def ma def ko loolu waay la waaja waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ayul islaami xayrun mu ne ko tu'ti man xaramak wa tasila man qata'ak wa ta'fu amman zalamak nee na ban comportement ban jikko mooy jikko bu nga xam ne ku ko jikko woo jël nga mboolem luy yiw ci lislaam yan jikko yan comportement yan melokaan mooy melokaan yi nga xam ne ku mu nekk ci yow ku ko dajale jël nga mboolem yiw yi lislaam yi mboolem li gën ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko barewul day ñett dong la mu ne ko ban ak ban la mu ne ko ki lay xañ dee ko jox de góode tuuti man xaramak ki lay xañ dee ko jox ki nga xam ne su yoree alalam jox ñépp teggi la booy joxe njëkkeel ci moom waaw muy benn ñaareel bi mooy wa taafu amman zalamak ki nga xam ne fu mu toll day dëkk ci di la tooñ dee ko jéggal boobu itam leer na de mu ne ko ak banaat mu ne wa tasila man qataak mbokk mi lay dog dee ko jokk mbokk mi lay fowe dee ko fulaal yow mbokk mi lay fowe dee ko fulaal defe naa loolu leer na ndeysaan mbokk mooy turandoo yàlla ci misaal nag laa wax ci misaal ci waxin waaw ndeysaan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yàlla subhanahu wa taala moo wax kon wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yaqulu allahu taala ana arrahmanu wa huwa arrahmu wala wa huwa arrahimu faman wasalaha wasaltuh wa man qata'aha qata'tuh
yàlla subhanahu wa taala nee na ci xadiisul qudsi law ko waxe nee na ak mbokk de bëgg gu ma bëgg ñu fonk ko moo tax bi ma koy wutal tur dama sàkk ci benn ci sama tur yi ma tibbe ci tur yi tekki mbokk ndax arrahman turu yàlla la te mooy yërmande bi muy séddale àdduna yërmande bi muy séddale àdduna rahman moo koy symboliser kon yàlla buy séddale noy yi lekk yi naan yi wérgu yaram yi alal yi dund gi dafay sol mantoowu arrahman kon turam woowu di rahman moom la wutal baneen turandoo bu ñu wax arrahma mu dig mbokk kon ku bëgg am yërmande àdduna sax ndeke fonkal ak mbokk ndax ci turu rahman bi géré yërmande àdduna ci lañ jële rahim bi firig mbokk kon ku jokku mbokk yàlla jokkale ci xéewalam jox la xéewal yu yaatu waaye kuy dog ak mbokk nag yàlla gàttal sa wërsëg yow moom doo bokk ci xéewali yàlla yi moom wala tuuti nga ci am moo tax ñu jële ci ali ibnul xusayn radiyallahu anhuma mu ne dafa masa wax doomam moom ali da doon dénk doomam di ko conseiller mu ne ko yaa bunayya laa tasxabanna qaatia rahimin fa inni wajadtuhu malcuunan fi kitaabillahi fi thalathati mawaadica yaa bunayya laa tasxabanna qaatia rahimin fa inni wajadtuhu malcuunan fi kitaabillahi fi thalathati mawaadica mu ne ko yow sama doom ji ne ko naam sama baay mu ne ko booy wut xarit booy wut àndandoo nang fi teggi kuy dogu mbokk booy wut xarit wala ngay wut ak àndandoo booy wut xarit wala ngay wut àndandoo muy koo àndal nang fi teggi kiy daggu mbokk ki nga xam ne du jokk ak mbokk day foowe ay mbokkam day ginnaawal ay mbokkam kooku matul xarit de ndax ni mu ne fee ñukk ay mbokkam wala mu dagg leen wàcc leen boo ko wóoloo ba jàppee ko xarit itam bis dee ñëw mu dagg la wàcc dong te kii daggu mbokk itam gis naa yàlla rëbb ko ci téeréem bi ci ñetti aaya yu bokkul jàng naa ci alquran ci ñetti aaya yu bokkul fu ñu nekk yàlla di fi rëbb kiy dagg ak mbokk kon kooku kenn du ànd ak moom ndax ànd ak moom du yokkute ànd ak moom du ndam ànd ak moom du yërmande ndax ku ñu rëbb boo yàggee ànd ak moom bu yàggee ñu rëbb la comme niñ ko rëbbee ndax bu la baax tëwee àndal ak ñu baax ña bu la safaanu mbaax tëwee àndal ak ña nekk ca safaanu mbaax jële nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne moom ci boppam abu hurayra dafa masa toog di waxtaan di soññ mbokk yi rek di leen waar ak di leen nettali ci xadiis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy waxtaan ba siyaag mu ne man daal kuy dagg ak mbokk dang may gêner dang may déranger mënuma supporter kuy daggu mbokk kon nag képp kuy daggu mbokk bu fekkee nekk na ci jotaay bi ngir yàlla nañu abal abu hurayra la de abu hurayra moo toog di waaraate ba siyaag mu ne jotaay bi bu fekkee kuy dagg ak mbokk mi ngi fi nañu abal ndax mënuma supporter mënuma xajoo kuy daggu mbokk te nit ñu njëkk ña nag dañoo dëgg woon gis nga bi mu waxee loolu am na benn waxambaane bu nekkoon ci jotaay bi boo xam ne xam na boppam moom day daggu mbokk bi mu déggee abu hurayra ne man day mënuma supporter kuy daggu mbokk kon nag kuy daggu mbokk bu nekkee ci jotaay bi nu ñu abal jeune ba xam boppam daal di ne ñokket jóg fekk am na benn bàjjanam boo xam ne yëg na ne dëgg-dëgg la war ci digganteem ak moom ci rafetal matalu ko bàjjanam boo xam ne daal da ko doon ginnaawal moo tax ba mu ne ñokket rek dafa jawali ci kër bàjjanam boobu nga xam ne lu mat ñaari at a ngi nii ñu dogoo lu mat ñaari at a ngi nii ñu xuloo lu mat ñaari at a ngi nii ñoom ñaar duñ tuddante mu daal ne ñokket bàyyi ko ca jotaayu abu hurayra mi waxoon ne mënuma supporter kuy daggu mbokk daal di jawali dem ci kër bàjjanam ba ne ko bàjjan wallahi luñ mas a jote maa la tooñ maa jubadi maa xamut maa sikk maa ngi lay jéggulu bàjjanam ne ko doom jéggal naa la ci xol bu sedd guyu mu ne ko waaye nag dinaa la laaj benn laaj de mu ne ko bàjjan lan la mu ne ko yow ak ñaari at yiñ meroo woon ni nga dëgëre woon ci meroo mi
ba dara jaralu la woon nga romb ma ba nuyu ma boo ma rombee sax da ngay mel ne ku romb xeer aw xeer sax nga gën a respecté ci man ndax léeg-léeg nga romb xeer sax jël ko toppale kon tey boo jékki-jékkee rek ñëw di ma jéggulu woyof lool nooy lool sedd lool lewet lool dafa mel ne daal du ci yow de am na foo jaar de am na ku fi jaar de am na ku la waar wala ku la yedd wala lu la yedd mu ne ko wallaay bàjjan wax nga dëgg mu ne ko bàjjan wax nga dëgg de mu ne ko lii ma def day li ko waral mooy dama toog ak Abu Hurayra toog ca jotaay ba muy waaraatee muy wax ba siyaag mu daal ne jotaay bi kuy dogug mbokk su fi nekkee na jóg dem jotaay bi kuy ñaawal ci mbokkam kuy def lu ñaaw ci digganteem ak ay mbokkam su fi nekkee na jóg dem ndax man Abu Hurayra man naa supporter man naa xajoo nit ku ne ba mu des kuy ñaawal ci digganteem ak ay mbokkam ba mu des kuy dog ak mbokk kooku day mënuma kaa supporter waaw looloo tax kat looloo waral sama tànk yi ma ne ñokket jóge ci jotaayu Abu Hurayra ñëw ba ci yow jéggulu la bàjjanam nekk ku yeewu ku am xel ku sage ne ko waaw léegi li ma lay ñaan mooy delluwaatal ci Abu Hurayra nga laaj ko ne ko lan moo tax munta supporter munta bokk ak jotaay kuy dog ak mbokk waxambaane wa jeune ba delluwaat ci Abu Hurayra jeune homme bi daal di koy nettali li xewoon ci digganteem ak bàjjanam ak nim ko jégguloo waxtaan wa yépp na mu demee ba mu ko nettilee ba noppi mu laaj ko nag ab laajam posé ko question ne ko yow Abu Hurayra lan moo tax munoo bokk ak jotaay kuy daggu mbokk lan moo tax kuy dagg ak mbokk kuy ñaawal ci digganteem ak i mbokkam munoo koo supporter munoo koo xajoo Abu Hurayra ne ko inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna arrahmata la tanzilu ala qawmin fihim qati'u rahimin mu ne ko li ko waral de du dara lu dul dama dégg ci ki yàlla yónni muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne bépp jotaay boo xam ne kuy dagg ak mbokk dafa nekk jotaay boobu yàlla du fa wàcce yërmande Abu Hurayra li mu wax yéemande de nee na yërmande yi yàlla dina ko wàcce ci jotaay yépp ba mu des jotaay boo xam ne kuy dagg ak mbokk kuy def lu ñaaw ci mbokk dafa nekk allahu akbar mbokk yi dina nettali benn xisso bu yéeme dañu wax ne dafa amoon benn waay bu amoon alal benn waay boo xam ne ku riche la woon benn richard benn patron bu amoon alal boo xam ne yàlla dafa dogaloon ci moom mu doon aji màkka ca néegu yàlla bu sell ba mu demee ba màkka mu yoroon alal ju bëree bëri joo xam ne mën nañ koo natt ci junniy diinaar bu doon suñ jamono tey ji ay million la waaw léegi nag bi mu demee bay aji màkka alalam ju bëri jooju xamut nan la koy def ndax aj dafa metti la ko dale ca fa muy armale ba na muy wëree kaaba ga ba na muy doxee Safa ak Marwa ak Arafa ak yu mel noonu loola ku fa yor yenn som yu bari yi mën naa am nga réeral ko wala nga waddal ko wala ñiy raas dem jël ko léegi nag bi mu demee ba bëgg a aji màkk mu ne waaw man de maa ngi bëgg a aji màkk taaj dafa bari coona te damaa yor somu alal bu bari damaa yor lim bu bari lim bu takku ci alal te xaw ma nu ma koy def xaw ma kan laa koy dénk bi mu wëree ci màkka di laaj mbokk yi mu laaj yépp dañ koo joxañ génn góor goo xam ne daal moom lañ wóolu ci jub moom lañ wóolu ci maandu moom lañ wóolu ci ngëm yàlla goo xam ne daal képp ku ko dénk sa alal incha allah du ko luubal bu ca genn ndogal bu ca ndogal amul daal dana la ko delloowaat incha allah bañ ko joxañee góor ga mu dem ca góor ga ne ko
góor gi man de damay aji màkka yor sama alal te xam nga mbooloo mu bari moomu yor fa alal wóorul mën naa réer wala mu wadd wala sàcc yi jël ko ma bëggoon rek nga téyel ma alal ji ba ma aj ba yeewee ko nga joxaat ma ko góor gi daal di nangu waaw góor ga daal di nangu jël alal ja dencal ko fu ruqe ci biir néegam daa dugg ba ca néeg ba mu dencal ko fu ruqe ca néeg ba yàlla dogal waaje ba mu demee di aji màkka ci diggante bi laata aj gi jeex rek góor ga faatu na waaji góor gam dénkoon alalam dem di aji màkka ngir bu ajee ba noppi ñëw laajaat góor gi alalam góor gi nag laata aj gay jeex faatu na nag bi mu faatoo waaja nekk ci ajam ba taxaw arafa ba yeeweeku ndeysaan mu ñëwaat bi mu ñëwaatee màkka mu laajte ne waaw ana góor gi ma dénkoon sama alal ji ñu ne ko góor ga de faatu na ñu ne ko waaw faatu na de waaw moom daal ba nga ko dénkee sa alal dem di aji daal ci diggante bi daal ay fan la yu néew lañ ciy teg mu faatu mu laaj ay doom yee ne ñun de xamuñu fu paa bi denc alal ji muy wër nag di laaj boroom xam-xam yi màkk yi ni leen man de daam góor gu nekkoon fii dëkkoon fii ci màkk ma doon aj màkka nag bañ a yóbbaale sama alal ci mbooloo ma di laajte ana fan laay amee nit ku jub ku ma dénk sama alal ñépp joxañ ma ñépp tegtal ma góor gi waaye daa am lu ci xew daal ndekete diggante bi faatu na fi damaa aj ba ñëw rek laajte ko ñu ne ma wuy ji na boroomam te man xaw ma fu mu denc alal ja xaw ma itam ku ma ci tane ndax moom dénkaanewul fenn ne alalu diw jii kat fii laa ko denc wala alali diw jii kat bu ñëwee na ngeen ma ko joxal xaw ma nu may def daal ba jot sama alal fekk ñamu taseel ay boroom xam-xamu baatin lañu boroom xam-xam ya wax ko mbirum baatin ne ko léegi lii moom zahir du ko régler baatin a koy régler léegi li ñu lay tegtal mooy da ngay bàyyi ba guddi jot ba asamaan lëndëm lépp ne selaw suuf sedd guyu nga daal di dem ca teenu zëm-zëm boo demee ca teenu zëm-zëm guddi gu jot ruux yi nar a texe ruux yi nar a dem aljanna dinañ fa daje bu guddi jotee nga dem ndànk ca teenu zëm-zëm nga woo ko ne ko diw du xam nga turam mu ne waaw ñu ne ko waaw kay jeex na tàkk bu guddi jotee daal yow bu ñëpp tëddee ba lépp ne selaw xaaju guddi demal teenu zëm-zëm nga woo ko soo ko woowee su fekkee dem na aljanna su fekkee ku texe la incha allah boo koy woo dina la wuyu boo ko woowee benn yoon bala nga ñaareel rek dina la wuyu waa ji def loolu bi ñu demee ba asamaan lëndëm suuf sedd lépp ne selaw xaaju guddi mu dem ca teenu zëm-zëm daan ne diw teen ba ne tekk déggul kenn ku ko wuyu mu ne diw kenn wuyuwu ko mu ne diw kenn wuyuwu ko mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waa ji moom mbaadu daa texewul waa ji moom mbaadu daa bokk ci nitu safara yi mu bàyyi ba suba mu demaat ci boroom xam-xam yi ni leen def naa li ngeen ma waxoon de bii ci guddi day dama bàyyi ba asamaan lëndëm suuf sedd lépp ne selaw ma dem teenu zam-zam woo waa ji ci turam waaye dane tekk lu dul daal sama kàddu gi awu ca teen ba daal dégguma ko ma wuyu boroom xam-xam yi ne mbaadu waa ji moom daa bokkul ci waa aljanna mbaadu waa ji moom daa texee di mbaadu waa ji moom daa bokk ci waa safara loolu lay bëgg a nuru de ñu ne ko waaw ba léegi lu ci mën a am dina leer léegi xam nga nooy defa da ngay bàyyiwaat ba guddi lii nag doo ko defee ci Màkka da ngay dem Yemen réewu Yaman muy Yemeen waaw ginnaaw sa alal bëri na paasu Yemen mën na cee génn te mu des lu bëri da ngay bàyyi daal da ngay dem Yemen boo demee Yemen am na teen bu fa nekk bu ñu tuddee Barhuuta teen boobu dafa mel ne benn palanteer la ci jahannama innahu ala fami jahannama teen boobu daal dafa jokkaloo ak jahannama léegi nag soo demee ba Yemen nga defaat ni nga defoon ki zam-zam da ngay bàyyi ba xaaju guddi lépp ne tekk nga dem ca teen boobu ñuy wax Barhuuta nga woo ko fa su fekkee ci waa safara la bokk incha allah dina la woo
dina la wuyu boog dina la wuyu soo ko woowee. mu waa ji daal di dagg paas dem Yemen bi mu àggee mu bàyyi ba guddi bi guddi jotee mu daal di dem ca teen ba muy Barhuuta ndax laajte na ba ñu tegtal ko teen ba fa mu nekk mu bàyyi ba xaaju guddi nag mu dem ca teenu Barhuuta mu ne diw waa ji daal di koy wuyu moom benn yoon la woote de laata muy ñaareel rek waa ji ne ko labbayka waa ji wuyu ko mu ne ko ana sama alal ji ma la dénkoon sama or bu bari bi ma la dénkoon ana mu waay foo ko denc mu am place bu mu ko jox ak ne ko soo demee sama kër am na fu ma ko suul ci place sàngam place tel waaw mu wax ko bërëb ba ne ko boo demee sama kër daal ci bërëb sàngam place tel foofu laa ko suul waaw ndax alal ji nga ma dénkoon ak kóolute gi nga amoon ci man ak confiance bi nga amoon ci man ak yaakaar ji nga amoon ci man bugguma woon a tas sa yaakaar moo tax sama doom yi sax liñ may jege-jege wóoluwuma leen woon ci sa alal ji moo tax sa alal ji kudul man ak yàlla xamul woon fi ma ko denc kudul man ak yàlla xamul fi ma ko denc samay doom sax waxuma leen fi ma ko denc yow daal boo demee sama kër ci place sàngam nang fa gas boo fa gasee rek bu yàggee léegi nga jot ko ndax foofu laa ko suul ndax kat alal ji bañoon naa ci am gàcce ba samay doom sax wóoluwuma leen ci mu daane ko jeex na loolu day soxla la woon kon xam naa ko waaye nag bala maa dem dinaa la laaj beneen laaj kat ne ko yow ak ni nga baaxe ak ni nga jube ndax nii nga jëflanteeg man ku jub rek mooy def noonu waaw ak waa Màkka ni nga la wóoloo te yow fi ma la woowee nga wuyu ma ñi fiy daje du ñu dem àjjana doonu ñuy texe ay niti safara lañ ndax woo naa la fa nga xam ne ruux yi texe fa la ñuy daje te mooy teenu Zamzam wuyu woo ma ñëw nag woo la fii nga xam ne mooy teenu Barhuuta bi nekk Yemen nga xam ne ruux ñiy dem safara ñoo fiy daje nga wuyu ma cela ce qui veut dire que kon yow safara nga nekk lu waral loolu ak ni nga baaxee ak ni nga la wóoloo paa bi tontu waa ji ne ko waaw li nga wax de am na li ngay wax ci man ci mbaax ak kóoluteeg ak fonku ak maandoog yépp mi ngi ci man de waaye nag lenn rek moo nekkoon sama gàllankoor mu ne ko lan la mu ne ko dama amoon sama benn sœur sama benn rakk wala mag ju jigéen joo xam ne dafa ñàkkoon lool dafa pauvroon lool ma yoroon alal ju ne gàññi di ko fowe di ko sàggane di dimbale ay jaambur di sàmba allaar bàyyi ko muy xiif bàyyi ko muy mar bàyyi ko muy tumuranke bàyyi ko muy dëkk ci ay sàkket bàyyi ko muy feebar te du am lu mu fajoo sàggane ko lool daal nanguwuma koo dimbale te pourtant maa ngi dimbalay jàmbur lii de la ma yàlla meree ba di ma mbugal mu mettee nii kon mbokk yi loolu dañ ci jàngate ne ginnaawal ay mbokk baaxul man naa waral nga baax lool ñépp di la séentoo àjjana far yàlla dogal ginnaawal mbokk yi tax nga dem safara moo tax yonent bi salaam ne laa yadxulul jannata qaati'u rahimin kuy daggu mbokk du duggaal janna waaye nag mbokk gi nañ ko gën a bàyyiwaat xel waaw xam nga léegi jamono jii boo doonee ku ñàkk dañ lay ginnaawal waaw mbokk mu la ëppale alal rek da lay ëppale boppam man ngeen a bokk ndey ak baay moo am alal amoo alal day am kersa sax di la présenté da lay rus a présenté sax naan kii sama frère la wala kii sama sœur la waaw wala mu am feebar bu la dal feebaru xel wala feebaru yaram ba sa yaram soppeeku neexoo wane da lay rus a présenté naan kii sama rakk la wala kii sama mag la waaw loolu moom daf fii am ba léeg-léeg sax jamono ji boo ñàkkee yenn ñàkk yi ki nga bokkal ndey ak baay wala ngeen bokk ndey wala baay wala sa doomu bàjjan beeg yooyu xam gooye xam ne sax dalay ginnaawal mooy tax ba bala mu laa ginnaawal sax nga far ginnaawal sa bopp ci moom doo sawar di dem këram mu lay toroxal doo sawar di sori ci ay waxtaanam mu lay wàññi doo sawar di dugg ci ay mbiram mu lay yemale place du ma wax sa place waaye place bi mu yaakaar ne mooy sa place yooyu nag lu jarab bàyyi xel la xeebaate bi ëppale sa bopp koo xam ne dara waralu ko ludul na may yàlla baal danga koo ëppale alali àdduna dong te loolu itam day jeex kon nag nañuy jàppe suñu bopp wala suñuy mbokk nañ leen di jàpp te yàlla tax neewoon naa leen nit bu ko jàppee jëmmam boo ko jàppee jëmmam
mën na laa defal lu la neex tey nga tagg ko ëllëg mu juum nga teggi ko nga toroxal ko waaye soo ko jàppee jëmmi yàlla su matee tey boo koy tagg itam da ngay sant yàlla xam ne yàllaa ko baaxe ba mu def lu mat waaye su matadee suba itam da nga koy muñe jëmmi yàlla te xam ne yàlla rek a mat loolu jar a bàyyi xel la. kon mbokk yi xam naa dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimer ndax fi la njëriñ gën yaatoo jaa ngeen jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.